tàmbali liggéey ba nëgë ni. bañ tàmbali liggéey ba nëgë ni. ñu ngi ñuy wéttali. mi ngi ñuy wéttali. ñu ngi ñuy wéttali. musuñoo manqué bis bi. saa su nekk. ñu ngi ñuy wéttali. kon nag ñu ngi leen di gërëm. di leen sant. di ñaanal mbokki jullit yi. ak mbokki taalibe yi nga xam ne jël nañ seen ñax. doon ko indi si barab bi. ngir barkeeloo sa liggéey. dërëm bu si waay def. yàlla na ko yàlla fulal. nga mën déwén lu ko ëpp. defal lu sa kaw sa jot. liggéey bi nag. tàmbali nañ ko si bismillahi rahmaani rahim. ñoo ngi ñaan yàlla. suñu borom saxal ko. ilal abaat. ba keroog yàlla di wal buur bi. bay keroog yàlla jeexal jënd bi. bu ñu demee ba jóg fi. yàlla na suñu borom dal ñeneen. ñoo xam ne dañuy wéy liggéey bi. dara gën ko dal xel. ndax dara gën ko dal xel. nga doon ab jullit. alamul islami. nga ni monde islamique bi. fenn fu ci nekk. kon fenn fu ci nekk. ñii dafa doxal ay ramadaniyaat. ñu di fa doxal ay ramadaniyaat. ñii di def jaamiatu ramadan. jaamiatu ramadan. muy université ramadan. ñenn ñi dem ca tafasir ya. Jalaalayni. Saawi ala Jalaali. Tafsirul Baydaawi. Ruuxul Bayaan. ñeneen ña. dem ci téere sëriñ bi. li mel ni Masaalikul Jinaan. ñu di ko tas. di ko firi. buntu par buntu. ndax xam nañ ni sëriñ bi. ndax xam nañ ni sëriñ bi. ku ko xam. xam ni musta